asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi ñoo ngi nii bu baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci seen bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal boobu ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. bëkk yi nu ñëw ci xadiisu juróomeel. dañuy tàmbali nag bunt bu yees muy bunt bi ci sës. bunt bi nag bunt bu am solo la bu mat a bàyyi xel te mooy baabu fadli zuhdi, bunt bu ngëneelal dëddu fi dunya ci àdduna wal xas ak soññee xala taqalluli ci ak néewal min haa ci moom wa fadlil faqri ak ngëneelal ñàkk. bunt bi loolu la ci bëgg a jàngale, ngëneelal wan gannaaw àdduna ak dëgmal yàlla ak soññee lool ci ak néewal ci àdduna, maanaam jàppe àdduna ab jaarukaay ba loo fi am rek mu doy la, nangoo néewlu daal, nangoo wut lu doy rek ci àdduna. mel na li ñuy wax naa koo xam ne day tukki, ku doon tukki fi barab rek te mu xam ne du yàgg, day dem rek ñëwaat. xam nga kooku moom la mu yóbbaale ci ay bagage du bari, la mu mënta ñàkk rek lay yóbbaale. àdduna noonu la demee, nit ki dafay jaar rek jàll, bu defee lu néew lu mu fi mën a tooge rek la fiy wut. dañuy tuddaale it ngëneelal ñàkk, mooy koo xam ne yàlla da ko defal mu ñàkk te sant, kooku moom bu ëllëgee ku bari ngëneel lay doon. loolu daa jafe, yàlla teg la ñàkk ba noppi nga sant ko gërëm ko, loolu daa jafe. day njëkki laay yi nag, tey nag moom dañuy jëm ci laay yi rek ndax laay yi daa bari te xadis ba ci topp yi day gudd, moo tax du bëgg a jël laay yi tey. boo ëllëgee nu tàmbali xadis ba ci sës. qaala wax na allahu yàlla taala kawe na, innama masalul xayaati dunya, naka misaalum dunduk àdduna gi, kama in day mel ne am ndox anzalnaahu moo xam ne wàcce nañ ko mina samaay ci asamaan, faxtalata te jaxasoo bihi ak moom nabaatul ardi gàncaxu suuf sa, mimma ci la nga xam ne yakulu dana ko lekk annaasu nit ña wal anaam ak juru kër ya, xata ida axadat ba nga xamee ne jàpp na al ardu suuf sa zuxrufaha rafet rafetam ya, wa zayanat te mu rafet te taaru lool, wa zanna te yaakaar ahluha ay ñoñam annahum naka ñoom qaadiruuna way attan lañu alayha ci moom, ataaha dikkal na ko amruna suñu mbir laylan ci guddi aw nahaaran wala bëccëg, fa jaalnaaha te ñu def ko xasiidan muy kóobit, ka allam tax na daanaka jëriñu toon dara bin am si démb. kadalika naka noonu nu fassiru dañuy teqale al ayaati laaya li xawmin ñel aw nit ñoo xam ne yatafakkaruun danañu xalaat. loolu mu ngi surat Yunus laaya 24 ñaar fukk ak ñeent. su borom na cee misaal àdduna misaal mu leer a leer, dafa misaali àdduna ñi nga xamee ne moom noonu lay nuroo lu rafet lool ci ay bët, ak na mu gaawee jeex nag nga xam ne moom day rafet lool taaru lool ba nit ki dugg ci ak doole rek mu jekk-jekk rek mel ne dara mosu faa nekk. loolu la misaal ne misaalum àdduna moomu daa mel ne am ndox moo xam dañ ko wàcce ci suuf si mu bàyyi ko ci asamaan, daal di saxal nag gàncax gi, boole li nga xam nit ñi mën nañ koo lekk ak la juri kër yi lekk, xeeti pepp yeeg fur yeeg ñax yi naat lool, àll bi daal naata naat lool ba nga xamee ne moom naat na ba rafet. nit ñi moom dañuy bëgg jàpp ne léegi jekku nañu àdduna jekk na, jàpp ne lii mooy sax, lii du fi mas a jub. suñu borom day jekk-jekk rek nag daal di yebal ngelaw loo xam ne day tàng, ñëw buddi garab yeeg naataange yépp ba suuf si xonq cor dara nekkatu fi, jur gi jaar fa nappaaje ko
nga xam ne day mel ni daal musta naat musta taw musta baax. waaye nag àdduna noonu la mel léegi moom nga gis rek koo xam ne noonu la ko yàlla joxe rek mu naat lool ci moom àdduna bari le alal ak bagage yi àdduna yi ba jàpp ne moom jekku na ko léegi du jeexati mukk. waaye bu fi bàyyi ko wala loola jekk-jekk rek jóge fi day mel ni mosu ko woon a am ne àdduna nag noonu lay waree moom ay mbiram daa saxut moo tax. wa qaala taala wadrib dóoral lahum ne leen masalal xayaati dunya misaalum dundu ko àdduna bi kamaa yin day mel ne am ndox anzalnaahu moo xam ne wàcc na ko mais sama ci asamaan faxtalata te jaxasoo bihi ak moom nabaatul ardi gàncax suuf sa fa asbaxate mujj hashiman di moñaxit tadruuxu dana ko jëri ar riyaaxu ngelaw ya wakaane nekk na te musta dañ allahu yàlla muqtadiran daa jàmm kàttan ala kulli shay'in ci mépp mbir. teg na ci almaalu alal wal banuuna ak i doom zinatul xayaati dunya waajtaayu dundu àdduna gi la wal baaqiyaatu way des ya assaalihaatu yi aji baax xayrun moo gën xinda rabbika fa sa borom saabandi ak yool wa xayrun te moo gën amalan ci yaakaar. loolu mi ngi ci soldu Kahf laaye 45. misaal mii mu suñ borom indi woon ci soldu Yunus rek te ñu wees ko léegi daanaka moom la indiwaat fii benn la. suñ borom ne xoolal rek boo bëggoon a misaal dund ko àdduna gii na mu ñàkke solo day mel ne am ndox moo xam ne dañ ko wàcce ci asamaan bàyyi ko ci asamaan ñëw ci suuf si saxal gàncax gi naatal suuf si lool fépp naat ba nit ñi am yaakaar lool ba yaakaar ne jekku nañ àdduna mujj nag léegi nag ngelaw jaar fa rek buddi lépp bekk waral suuf sa lool mel ne daal mësta naat mel ne dara mosu faa nekk. daal daane laay bi suñ borom ku am kàttan la koo xam ne mbir mu ne rek moo ca man dara. daal ne nag laay ba ci sës almaalu wal banuun àdduna taaram bépp génn alal ak i bagage ak ay doom yoo xam ne nit ñi moom la ñuy jàppe dara di ca kër di ca sonn te fekk nag loola moom lu gàtt la luy jeex la lu am ab dig la daa am fu muy yem. àllaaxira nag ak yu baax ya nga xam ne mooy tax nga am fa ab cër te mooy cër bu sax loolu moo gën fa yàlla te ku xamit loolu moo gën ci yow ndax moom day neex muy ngërëmal yàlla ak payam te day sax. wa qaala taala i'lamu moo xam leen annamal xayaat naka dund ba addunya mooy ku jug àdduna wala nga ne annamal xayaatu dunya naka dund ba àdduna ba rek laayibun fo mu ndaw la wa lahwun ak po mu mag wa zinatun ak waajtaay wa tafaaxurun ak ndamante baynakum seen biir wa takaasurun ak ëppalante fil amwaali ci alal ya wal awlaad ak doom ya kamasali xaysin day mel ab taw ajaba boo xam ne yéemaloo na al kuffaara baykat ya nabaatuhoo gàncaxam summa yahiiju topp dana jàqeku fataraahu te nga ko gis musfaran muy lu ñu xooyal summa yakun topp dana nekk xotaam di poñit wa fil aaxirati nekk na ci àllaaxira xadaabun buugal shadiidun mu aji tar wa maxfiratun ak njéggal minallaahi lu tukkee ci yàlla wa ridwaanun ak ngërëm te wamal xayaatu dunya déet dund àdduna bi illa mataaxul xuruur dara muy bagaasu wala nga ne dara muy bànneexu woore. laay boobu mu ngi suratul Hadiid di laay 20 suñu borom ne xam leen ne daanaka misaal mi moom ñaari misaal yi ko jiitu sorewuñ xam leen ne daal dund àdduna bi am fo rek la buñ ne laay bi nag mooy fa mu ndaw mooy mel ne gone goo xam ne mooy fa mu amul benn njariñ mooy mel ne gone goo xam ne daa yor fas bant war bant di ko dawal naan fas la loolu xam nga moom mooy foofu lañ tuddee fawu ndaw laxu lañ tuddee fawu mag mooy mel ne mag moo xam ne daa war aw fas di ko dañal loolu day nuru njariñ tuuti mu ne adduna bii nag am fo rek la ak xeeti waajtaay xeeti rafet yi ak ndamonte rek seen biir ci ëppalante alal ak i doom loolu daal daa mel ni daal yéen noonu ngeen jàppee adduna te adduna mooy loolu rek la waaye loolu nag daa am fu mu jëm da ko misaale mel ne ab taw boo xam ne yàlla da ko wàccee mu taw suuf si tooy gàncax gi naat lool baykat yi bég jàpp ne daal lii daal mooy sax jàpp ne lii moom du jeex
borom yebal ngelaw li rek mu ñëw dindi gàncax gépp xooyal ko wowal lépp jur gi jaar fa nappaaje ko ba nga xam ne boo ñëwee day mel ne mustanaat fii daal ab taw musu fee jaar mu ne adduna nag noonu la gàtte ay yëfam ak li ngeen ko jàppee li ngeen fi ëppalante noonu la mel ndax daa saxut te bu fi jugee day mel ni musu fee nekk daa ni àllaaxira nag moo am solo moom day sax ba faaw te ñaar am na fa mbugalum yàlla mu metti metti am na fa njëggalam ak ngërëmam ak payam it am na fa len lu ci nekk nag dañ koy sabablu dañ koy fàggu mbugalam ak meram ñu ngi koy fàggoo ci di ko weddeek di ko moy njëggalam ak ngërëmam ak yërmandeem ak payam ñu ngi koy sàkkoo ci rafetal sa topp yàlla mu daane la laay bi umal xayaatu dunia illa mataaul xurur dëgg-dëgg adduna mii daal ngeen nekk moom bànneex yi fi nekk day war a rek ndax daa yàggu dara daa am àpp wa qaala taala zuyina rafetaleef na linnaas ñel nit ñi xubbu shahawaat sopp bànneexi mel ni sa ay ci jigéen ñi wal baniina ak doomi góor ya wal xanaatiir ak alal ya al muqantara ya ñu dajale ne dahab ci ay wurus wal fiddati ak xaalis wal xayl ak fas al musawama ya ñu tàggat wal anaam ak juri kër yi wal xarasi ak mbay mi daalika loolu lépp nag mataawul xayaat dunia bagaasu dund bu àdduna bii rek la wallaahu te nekk na fa yàlla wallaahu te yàlla indahu nekk na fa moom xusnul maab rafetuk dellu loolu mu ngi surat Ali Imran laaya 14 suñu borom ne nit ñi daa mel ne li leen yàlla wan ci yi nekk ci àdduna daa foq seeni bët ñu daw rek wutali ko te mooy xeeti bànneex yi jigéen ñi ak doomi góor ak alal yu bare bare ñu dajale ci wurus ak xaalis ak ay fas ak juri kër ak ay tool ak daal yi nekk ci àdduna daal te yàlla wan leen ko daa mel ne daa foq seeni bët ñu daw rek wutal loolu mel ne loolu rek mooy dara te loolu du dara loolu lépp moom àdduna rek la yem lu gàtt gàtt la luy jeex la nekk fa yàlla daal moom moo am solo te mooy sax ba faaw muy dunduk àllaaxira te dunduk àjjana wa qaala taala yaa ayyuha nnaasu yéen nit ñi inna waadallahi naka daxalub yàlla kat xaqun dëgg la wala taxurrannakum bu mu leen war alxayaatu dunya dunduk àdduna bi wala yaxurrannakum bu mu leen war billahi ci yàlla alxaruur warekat ba mooy seytaane kooku ñu surat Faatir laaya 5 laaya juróomeel su borom ne yéen nit ñi yàlla la mu daxale lépp dëgg la lépp ay ñëw xanaa mu yéex ak mu gaaw rek waaye daal lu mu dëx rek dana ñëw kon bu leen àdduna mii war ba fàttaloo leen yàlla seytaane bu mu leen warit mboolem lu leen dig daal ne leen dana ñëw na ngeen xam bu wér wér ne dana ñëw wa qaala taala alhaakum soxlaal na leen at takaasur ëppalante xatta zurtum ba ngeen wàcc al maqaabir armeel ya bàmmeel ya kallaa uy sawfa taalamuun da ngeen xam suma kallaa topp uy sawfa taalamuun da ngeen xam kallaa uy law taalamuun donte xamoon ngeen xilmal yaqiin xam bu wér a wér su takaasur daa tegale juróomi laaya foofu saar wa yëmut foofu waaye juróomi laaya yi rek la indi suñu borom ne yéen nit ñi daa mel ne ëppalante ci alal ki doom rek ngeen fi nekkee loolu daal gàllankoor na leen ba wutu leen yàlla wutu leen àllaaxira loolu nag daa mel ne ci ngeen bëgg a nekk ba faatu ba ngeen dugg ci bàmmeel ci loolu ngeen di sax mooy ëppalante alal ki doom te loolu amul benn njariñ daa ni ay bu ngeen xamoon de la leen di xaar la leen di nikk loolu du ngeen ko def mukk da ngeen wuti yàlla wuti àllaaxira wuti ngërëmam waaye du ngeen wut rek du ngeen sax rek ci ëppalante ci àll ki doom ndax loolu moom ci àdduna lay yem ëllëg nag loolu mbugal lay indi wa qaala taala wa ma haadihi alxayaat déet gi lag dund adduniyaa ngay ko jug àdduna illaa lahwu ndara muy foofu mag wala yu ne foofu ndaw wa inna daara al axira naka kër àllaaxira la hiya moom alxayawaan mooy dëgg-dëgg dund law kaanu lu nekkoon nañ yaalamoon di xam kooku ñu sootul Ankabut laaya ak ni mu méttee mu wax ak moom ngir yërëm ko laaya 64 xam ne fii jamono toll
yàlla suñu borom yaatalal ne na la wërsëg wi nit ñi dañoo xamul ubbil na la rek suuf si xéewal moo bari tax na ñu topp adduna bii nga mais bu xam tee ngaa ne jëfandikoo ñam wu am gën fa a rek nooy la ñam te day bii ngay jeex biir bu jëfandikoo gàtt lay doon. tey sol col bu gën a nooy adduna col bi bu daal jagas am gi fa ngay rek la sol àllaaxira nag moom xamoon ne ko xanaa da mooy ngaa dëgg-dëgg ab fàttalikul dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy la mu sax daa dund te mooy ci dund bu tar moom xéewal la ni goo ko xam xanaa da ne ngaa xayaatul fàttalikuwul haadiatul xaalida col gu ñagas ga mu daa xéewal sol la goo xam ne moom yéen di ko fàttali daa ngir neex yonente nag bi day sax ba faw ba mujj soxna si di jooy moo tax ne ko nit ñi daal bu ñu xamoon radiyallahu anha duñ topp adduna mii nga bokk xam na ne ci moom lu lii gàtt wane gàtt la maanu ko xamar nga xam xale ne li day am fu mu jàmbur yem bàyyi nag xéewal mooy kay li nga mu xam wax ne ne day sax doom fu mu alal yem yi ngeen may dénk muy baytul wala maal ayaatu laaya fil baabi ci maa buntu ngi ba ko jàpp kasir ne aji bëri la alal ji mashhurate lu ñu siwee su ma amee buntu li bi ma jàpp mënoon na cee indi laay yu lu ma bëree ko laaj bëree dama ko bëri fi bàyyi daa bañ a guddal su ma ko loolu rek aajowoo waaye te laay fi yi nga xam ne tolloog li suñu ma borom da cay aajowoo su misaal ma ni amee adduna delloo ko moom fi wëree su ko xamar wut xelam ba musta fàtte àllaaxira topp ci maanaam jël wëree su dara ko ci wut sax baytul ndax maal lu dul ne dañ ko caa jox ndigal moom daa ak gàtt loolu gàtt wutul lool te amul njariñ bokk na ci am àllaaxira na daal benn moo jar bis di wut boo nekk ci àdduna mu ñëw àllaaxira ngay wut loolu ne laay yu yéeg ci bëree kaw bëri la minbar bi fekk boobu dafa am tawat ju ko dal ñu wax ko ne ko lem de baax na ci xamal ne ko am na benn bitéelu lem bu nekk ci baytul maal bi mu dikkee ba yéeg ci kaw minbar bi wax ak jullit ne leen kat man kat dafa am tawat ju ma dal ñu xamal ma ne lem de baax na ci ñu wax ne ma it am na benn bitéelu lem benn batu lem bu nekk